Mariam dugg na. moom lay solal. oto bi ci ginnaaw ñoo jiite glace mooy. Mariam lan mooy problème bi. dama koy solal daal. Mariam nañ dem ba si biir. nañ dem ba si biir rek. waaw yow. ba si biir. baax na baax na. allo. mais tegal sa téléphone. tegal waaw baax na. attends dinaa la. décroché. jàmbale si kanam moo ci dëgg la. c'est bon waaw. non non demal ko fay. ñëwoon après ma branché wu sama bos. fixé moo koy branché sama bos mi ngi fi fixé la. moom laa non après la koy mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay présentement nag ñu ngi Thiès dundandoo ak yéen mariage bi nga xamante ni vraiment yéen a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi muy jaar Thiès nekk ci chérie Virginie Kati donc ñu taxaw ak ki nga xamante ni nag ça va vous surprendre mais c'est la réalité c'est son papa dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi leen di ziar maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di kontaan ci seen teewaay yéen ñëpp ci bésu sama doom bi. waaw du lu yomb daal vraiment. waaw kontaan ci yëpp vraiment di nuyu ñëpp ñoo xamante ne aussi ñu ñuy suivre ci site yi. mais xam naa ne question bi ñu posé wu moom la internaute yëpp nar a posé wu yow yaa Diarra c'est de la même génération nu mu demee noonu xale nga. waaw non
bon xale la du ma xale peut-être bon yax bee tuuti rek mais du ma xale quand même aussi parce que ku dem ba jege 50 ans vraiment yàlla moo def sama bind ndaw rek mais du ma xale jaara xale la mais xam nga génération léegi dañuy gaaw a màgg waaw c'est ça bon man ak jaara nag depuis bu mu juddoo ba léegi sama doom la sama xarit la vraiment complicité bi am sama diggante ak moom dafa yàgg depuis que muy nekk seen petit galet am 11 ans maa daan ànd ak moom chaque prime ànd ak moom ci yëpp peut-être ñu bari sax xàmmee nañ ma ci Sidié et tout ça mais après par la suite xaw naa réer tout ndax li ma voyagé woon ak yooyu noonu waaw loolu daal moo tax mais jaara du sama taaw mooy sama taaw bu jigéen nag mais am na mag. am na mag aussi waaw am na mag. mais bi nga toogee ñu ñëw ni la vraiment sa doom dama ko bëgg a def soxna maanaam pour mu jugee sa kër dem ci beneen kër sa première réaction lan la. bon loolu sant yàlla parce que aussi tamit nit tamit koo gis ku ne loolu lay ñaan yàlla dund ba am sa doom vraiment ñu ñëw di ko bëgg loolu dañ koy sant yàlla rek parce que c'est pas donné à n'importe qui aussi surtout tamit mu doom boo xamante ni aussi tamit doom bu yem ci loxo la doom bu yaru bu déggal ay waajuram réglé aussi que xam nañ ni jaara bon yàlla def na mu siiw sur le plan national su demee ba am na loo xam ne su ko doon def tey yaakaar naa ñun balaa ñu si jot sax si di génne nañ ko dugal ko parce que toujours ngay gis ay rumeurs yoo xam ne mais yàlla suturaal nañu dimbale ñu ba ñoom moom que muy magam moom mën naa ni yàlla moo leen yar daal. vraiment kooku dañ koy sant ci rumeur yooyu sax la ñuy taxaw parce que dañ daan dégg ay diw Pape Matar Sarr da koy takk kii da koy takk loolu est-ce que amoon nga ci ay doute wala daan nga ci waxtaan ak moom. non yooyu xam nga li naan siiw du jàmmi borom. waaw nit moom bu siwee rek gis nañ tout le temps ak star yi fii nii tout ça ñu leen dugalal yoo xamante ni parce que gars yi aussi dañ ci wut ay vues et tout ça man noonu laa gisee rek mais moom daaw ko du déranger ah même ma nekkoon à l'extérieur sax bu ma gisee aussi damay xam ni nit ñi ñooy créer rek parce que gis nañ fi lu ne mais yooyu musul am parce que jaara musul am relation première fois relation bi mu am bu sérieux mooy bii nga xamante ni kii ko bëgg tey moo ko takk mi ngi soog a bëgg pour la première fois muy waa Alioune Diagne ñu ko takk xam nga ba mu ñëwee ma gis ni bëggante nañ aussi mu ñaan ma ko ma may ko c'est ça xale bu jigéen bu tollee kii non si jooy naa bien sûr parce que xam nga jooy bànneex la aussi tamit waaw sant yàlla rek mais sa doom ni mu siwee nii est-ce que c'est pas un fardeau pour yow mi nga xam ne yaay papaam non du tout parce que ñun aussi tamit dañuy dund juddoo ci quartier populaire yaroo fi màggee fii xam nga am na loo xam aussi su amee tamit dañuy rester xam nga modeste comme toujours rek comme jaara noonu la mel parce que ñu bari sax dañ naan jaara dafa yëg boppam dafa kii mais non moom dafa timide de nature noonu la mel dafa timide du sax siggi xool nit yàlla moo ko bindee noonu mu yaru waaw amul benn loo xamante ni vraiment nit ñi nag ku la xamul nag moom la lay wooyee c'est ça. lan nga koy conseiller ci sëy bi nga xam ne dugg na ci étant jeune d'autant plus que taux de divorce yi léegi dafa élevé de trop yan conseil ngay jox sa doom. waaw non di ko ñaanal rek parce que aussi tamit damay def rek mu topp ci tànk yaayam rek bu nduroo yaayam rek moom vraiment xaw ma leen lu ma ciy tiit parce que maa yaayam depuis ñu xamante yaa gën a mu doon xale bi may takk yaayam boobu amul sax âge bi jaara am. boobu ba léegi ni moo tax ay jaara ba ci magam ñu bari sax ba ci yéen sànq bi ngeen xamee ni maay papaam sax ñu bari. mënuñu koo gëm da leen di jaaxal parce que da leen di yaakaar ni suma sœur la wala yëpp ñu bari aussi loolu la ñuy wax sa mag yi wala sa lii tout ça mais loolu moom vraiment. waaw sant yàlla daal waaw sa mu góorgóorlu di ko ñaanal aussi am yaakaar aussi tamit ci sëy bi parce que borom këram aussi ki ñu ko may aussi am nañ yaakaar ci moom parce que am na loo xamante ni jàng naa ko ci moom gis naa ko ci vraiment yoo xam naa ne daal moom li naan sëyu xale moom mag ñi ñoo ciy jàpp xam nga pour mu mën a taxaw mais ñu ngi ci am yaakaar te yàlla bu yàlla tas yaakaar waaw vraiment moom bu leen jàppalee rek incha allah yàlla na def tawfiq ça j'en suis sûr et certain. Merci beaucoup gars yi amoon nañu question jërëjëf. waaw jërëjëf Père. Je vous remercie. Merci beaucoup. Ok.